bismillahir rahmanir rahim jërëjëfati borom Tuuba jugan nañ di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ jugan nañ di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ rawe nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may ñu tawfeex te ñun sant nañ jariñ jam ñi yaa def ko yaa say xanaa njariñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ fajuk aajo yaa yor ko yaa say xanaa te yaay faj suñuy aajo ñun sant nañ texeg jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa texe nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ borom màggalug Tuuba santay ni war ci yow faw Mbàkke de ñun sant nañ ruuy jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa yërëm jam ñi yaa def ko ñun sant nañ walay ñun de xam nañ ni yaa say xanaa dogon yow de duñ baaxle ñun sant nañ muccug jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa ci yow rekk lañuy mucce ñun sant nañ Tuuba ñeel na mbooleem ku jub bëgg na Sëriñ Bamba yaa gën ci ñun sant nañ borom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moom laa di way borom kaala googe waral kaala yi kutal kaala wooti na koy sant tey borom kaala gee tax ba ñuy kaalawu dogon moom dikin doo tutal kaalawu te moom ñetti kaala la daa kaalawoo a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin amin barke Xaadimal Mustafaa mbokk yi seetaan seen site bii di Miftaahul Xuyuur wal Maraam ñoo ngi am mbégte di leen nuyuwaat fii ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ngeen di ànd ak yéen ci direct bi di ànd ak suñu techniciens yu am solo yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ànd ak yéen loolu di sant yàlla bu baax ci li ñu leen indil tey nga xam ne wanoon nañ leen ay wàccaay yi ci façon jamono yu yàgg ba léegi ñuy waaj bis bi nga xam ne mooy bisu ngontam Soxna Jaara di 14e édition ñu koy amal fii ci Touba Ndamate ànd ko ak doolem waa daayira Miftaahul Xuyuur wal Maraam ñuy am mbégte bu baax a baax di ànd ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan ci biir réew ak bitim réew mbokk yi ni ñu leen ko déggee woon tey ñu ngi fii ci bis bi nga xam ne mooy le 29 décembre di ngont mi nga xam ne moom la daayira Miftaahul Xuyuur wal Maraam di ko def ànd ko ak mboolem waa Ndamatu ngeen gis boobu ba léegi daayira yi ni ñuy ñëwee ci biir jotaay bi mboolem fu waa daayira nekkoon ci diggante bi fii ci Ndamatu àndoon nañu nag bis bi ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax di ci nuyu mboolem président daayira yi nga xam ne wuyu si nañ ci jotaay yu am solo yi waaye di am mbégte ci mbokk yi nga xam ne wuyu si nañ ñu ànd ko ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci biir gox bi àndoon nañ ko ak soxna Amidan moom Mahmadan ànd ko it ak soxna Maam Boussa si ànd ko sëriñ Alhaaji Boussa di xalifa sëriñ Afiya Boussa ak mboolem nataal yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ànd ko ak chef de quartier di sëriñ Ngonda Jaw ak mboolem koo xam ne yaa ngi safoo daayira Miftaahul Xuyuur wal Maraam wala ngay yëngu ci mboolem li ñuy ndoog ab daayira mbokk yi ni ñu ko diggee woon nii rek lañ koy defee ngonte mi nag li ko sabab mooy ñuy waajal poroxaan yi nga xam ne incha allahu taala ay bis yu néew moo ci des ñu koy waajal ak façon yi ne tey nag nii lañ ko waajee muy def ngont moo xam ne danañ ko ànd ak mboolem waa Ndamatu waaye waajee ko bisu Soxna Jaara ba day ñaan ci yàlla ñu ci yàlla yóbbu ñu fekke ko tal ko ni ñu ko waajee nag mooy ginnaaw bu ñu jàppee bis bi ñuy jàng ay xasida jàng alxuraan jiital ko ci ñaanal soxna si nga xam ne moom la ñuy bëgg a fekk fee ci poroxaan ginnaaw loolu nag mboolem Miftaahul Xuyuur wal Maraam ñi ngi ànd ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi wala ñu ànd ak képp koo xam ne yaa ngi ci diggante Ndamatu bi ñu fas yéene def waajal poroxaan di ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm noonu la ñu àndee ak mbooloo mi ni ngeen ko gisee tabaarakàlla boobu ba léegi fu ne ci gox bi daayira di fa jógee di ñëw di ànd ak ñun ci jotaay bi muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ciy sant mboolem daayira yi nga xam ne teew si nañ ci lii la leen indil ñu bëgg a ànd ak yéen dugg ci biir ngeen gis jotaay bi wax dëgg yàlla ni mu taaroo mbokk julli ñi ngi toog fare penku ji yor xasida ñi yor alxuraan di jàng ci soxna yi ak ci jigéen ñi kon ñu àndoon dugg ci biir wan leen liggéey bi ci ni mu commencé ba fi mu yem topp leen ñu ci site boobu di Miftaahul Xuyuur wal Maraam incha allah dara du leen tuum moo tax ba nuy talay sol maraaki sa kay seexu tey te moom dal ni karbat la daa sol nawet bu dee noor mu sol neppi moo yéeme ciy borom dal ni karbat ya moo tax itam ba ñuy karbataas daamar yiy war di wéy ka nekkoon fa njaaree mu moo jar di yéem amul maas amul nawle daa kenn ciy ba muy nekk njaareem ci néegi baraak la nekkoon baraak yaa waral tax yi tey
baraagam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ci ay kër yu taaru ki lee jar di way ka nekkoon fa maa yombe moom rekk wéet fa ay at te daawul gisub dund tey demoo andi xeewal yi ñuy ceebu ak di misweeg di njoñ ay ginaar noonu may te moo tax nu tal ko dogon moom de bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di siyaar tey waa daayira Miftaahul Xuyuur wal Maraam di am contentement bu baax a baax ci bis bi muy ngoon soxna jaare bi nga xam ne moom lañ doon amal tey wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax macha allah ni na trop wax dëgg yàlla daan na nga trop mais tey da cee rawati bi nga xam ne boole na ñaari daayira yi muy benn wax dëgg yàlla ñu ci am contentement bu baax a baax a baax si am mbégte di ñaanal waa daayira Miftaahul Xuyuur ak yokkate bu baax a baax comme daayira bi ni muy doxee am na solo wax dëgg yàlla ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax di ñaan fépp foo xam ne bëgg nañ si egg ñu egg fi lu kawe kawe suñu jox wax dëgg yàlla ñun ñoo nekk waa organisateur daayira bi wax dëgg yàlla ngont bi moom tey neex na trop macha allah am na solo gis nañu suñu bopp bu baax a baax di ñaanal ñi nga xam ne ñooy président yi sëñ Xaadim Taal ak ñi topp ñëpp yàlla defal leen kawe kawe seen ñoot yàlla def leen mag yi am ñoom rawat na biñ boolee ñaari mbooloo yi nga xam ne benn la tey ku nekk ku ne gis nga sa bopp si daayira bi tey xàmmee woo mbooloo mi ak Miftaahul Saxaada ak Miftaahul Xuyuur wal Maraam tey boo xoolee da nga yaakaar ni ñëpp benn la li ko waree mooy booloo bi ànd bi nekk benn bi maa ngi soññ sama bopp soxna yëpp ñu gën a jàppaat daayira bi gën kaa fonkaat bu baax a baax ñu xam ne amuñu leen lu daayira bi waaw maa ngi leen di gën kaa fonkaat bu baax a baax di ñaan nag yàlla def taxaw bu ci taxaw ren ji mu dàq ko barke Seexul Xadiim am na si kontaan bu baax a baax wa rahmatullah sant Sëriñ Tuubaa bu wér maa ngi leen nuyu di leen siyaar waa daayira Soxna Jaara maa ngi tudd Soxna Jaaratullaahi bokk ci daayira Alfata di rafetlu bu baax a baax teewaay bi ak invité bi ngeen ñu invité fii ànd bi tamit maa ngi ci kontaan trop yàlla na sax gën a yàgg fii yàlla nañ fi yàgg di teewee ay ati at allahumma amin di waaj màggal Porokhane kii ñuy waaj pour dem yàlla nañ ci dem ci jàmm ñibbisiwaat ci jàmm di kontaan trop daal ci teewaay bi ak mbooloo mi ñëpp gis nañ teewaay bi rafetlu nañ ko kontaan nañ ci trop macha allah. maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal ci coono yi di ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla suñu borom bi yàggal lool te ànd ak wér di ñaanal sëñ Mourou Mbend Fall moom it yàlla na ko fi yàlla suñu borom bi yàggal lool te ànd ak wér ci barke Seydina Mohamed ñu ngi koy ñaanal ñëpp rek di ko ñaanal suñu waa daayira dem kontaane ak mbégte ci liggéey bi ñu bokk te mënuñu koo séddoo di ñaan yàlla suñu borom bi yàlla nañ yàlla suñu borom defal ànd bu yàgg ci barke Seydina Mohamed waaw di sant nag sunu njiit sunu jëwrin sëñ Xaadim Taal ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ñaan yàlla suñu borom bi yéen bi yàlla na oyof ci kawam ci barke Seydina Mohamed mboolem ku ñu ko bokkal ñëpp di sant suñu yaay yaa may caw yaa asi Jóob limaale nañ ñëpp di sant nag suñu jëwrin yi nga xam ne ñoo ko yoroon ba jox ko tey seeni rak ñu sëñ Jili Jóob Seex Xuma Seex mu ndaw Modou Bousso yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar dem kontaan ak mbégte wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bis bi macha allah neex na lool yàlla nañ ko teewee nag ay ati ci barke Seydina Mohamed fa ay at te daawul gisub dund tey demoo andi xeewal yi ñuy ceebu ak di misweeg di njoñ ay ginaar noonu may te moo tax nu tal ko dogon moom de duñ taluk noos dañuy sax ci ab coono tey ñu delloo ci santaat la yaa say xanaa amoo maas morooman too ñëpp ñëwi ku lay dendaleeg kenn moom daa xamul ku lay dendaleeg kenn def mooy gu rëy Seex Muntaxa Mbàkke yàlla na gudd fan gën a ñu ngi nii mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp di leen ziara di amaat mbégte ak contentement bu baax a baax ci teewaay bi nga xamante si ni teew ngeen bi fii ci jotaay bi wax dëgg fa yàlla ñun yàlla suñu borom daf ñu dimbali ñu nekk ay tuut tànk te itam waxtu wu ci nekk
suñuy waajur ndax itam mën naa ni tey koñ bii ñu juddu suñu borom daf ñuy defal lépp loo xamante si ni lu yàlla bëggal ak lu sëñ bi bëgg waxtu wu ci nekk fu ñu tourné da koy gis moo tax suñu màggee fekk suñuy mag yor liggéey li nga xamante si ni mooy daayira bi di ko doxal doxin am solo ñu jub wax dëgg fa yàlla ñoom tamit ñu comprendre ndax itam gën a moom xamul dara waaye nag bu fekkee ni am na ci nekk ci watam di ko orienté naan ko mën naa tegu ci yoon ñoom nag xettal liggéey bi nga xamante si mooy daayira bi ba tey jii mën naa ni xeebu nañ lool ci li nga xamante si nii moom la ñuy def waaye nag di sant bu baax a baax amal mbégte ak contentement bu baax a baax ci ngonto mi nga xam ne si moom koy amal ndeysaan ndax comme ni ko si maam Thierno waxee léegi ñu ngi sant bu baax ndax ngoon ni lii mooy 14e édition yoo xam ne daayira bi yàgg na ko amal te itam waxtu ci nekk muy gis ne ñëw rek mel na ne mooy gën a faaw xat morom bi te itam mën naa ne loolu lu kawe njortal te itam loolu ñun ñooy gisul duñ ci lenn te itam mën naa ne zahir si ñoo ko defar waaye itam baatin bi sëriñ bi moo koy doxalal ko kon nag ñun duñ amul lan daal la ñuy wax lu di kontaan rek am nañu te gis santaat bu baax a baax suñuy mag suñu kilifa yi ñu njëkkoon a yor liggéey bi jamono yële ci ginnaaw di ko doxal ba tette ñu dañuy itam ñu xaw cee tane ñu jël ko féetal ñu ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm di ñaan yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala kattan ñu dimbali ñu ba lépp loo xamante si nii ñu ngi koy sax dugal suñu borom defal ñu ko màggalu Porokhane yi nga xamante si nii moom la ñu dëgmal suñu borom kattan ñu dimbali ba mu tax boolem màggal boo xamante si nii mës na fee jàpp ak si yoon xayma bu baax a baax ndeysaan am nañ yéene lool wax waaye nag dañ ko xaw a tënni lool xaw a tënni yëkkati ay kàddu ci yu mel nii waaye wax dëgg fa yàlla suñu xol fees na kontaan nañ bu baax a baax ak si yoon xayma ñu bu baax a baax di wàcc suñu kàddu jërë ngeen jëf. bii di xool base bi xam nga ne base daaw bi dem suñ Tuubaa nag nii la rek maanaam chaque année kenn kon li ngay ñaan boo nekkee ci liggéey suñ Tuubaa chaque année nga gën a yokk tamit ay ndaw lan waaye wax dëgg yàlla bëgg nañ année bi ñëw dàq ci topp lii nag lancement mais Porokhane ji mooy dàq incha allahu rabbi daanaka ngoon bi moom boo déggee ñu ne ngoon Soxna Jaara waajal Porokhane mais incha allahu rabbi daanaka sax ngoon bi sax mën nañu fàttali ne su doon li ñu jublu mooy ci wàccaayu Porokhane ñun nag yàlla dogal na ñu ngi dénk organisation day mais incha allahu rabbi dina jël suñu képp lay kattan ba Porokhane ji di ñëw mu dàq mboolem Porokhane yi nga xam ne moo fi mas a jàll ñu sant nag suñu mag yi nga xam ne mooy ñoom suñu seex ak suñu Modou yi nga xam ne ñoo jëloon organisation bi ñoo ngi doon teete ci liggéey bi daanaka lépp loo xam ne xam nañ ko ci organisation bi daanaka nan la ko santee jàpp ni ñun lépp loo xam ne ñu ngi koy def daal ci ñoom suñu seex ak suñu Modou lañ ko gisee ñi nga am kontaan baaraat ci suñu mag yi suñu jiir yi nga xam moo jiite woon daayira beeg ak suñu seexloo lépp ñu ngi leen ñi am kontaan bu baax yàlla ñu yàlla kàttanal ba Porokhane bi dàq Porokhane bi yëpp incha allah تجلم من جل حنان وولد علم لعبد الله أفضل الولد أرذل من ليذ له كفلاد محمدا وقد كفانا من جاد فالق ذل أبدا وسلما على الذي تقدمه قد علما نابع صل بسلام الاختتام لو على أبد الكرام والقدام نابع صل بسلام الاختتام لو على أبد الكرام والختام اللهم بأقوى الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب له وصلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم بشارة لا تنقطع أبدا بكل حرف من حروف هذه القصيدة آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.